séq waxtaan ak Mamadou Faye dafa jiite woon ni jamono Petrosen lu aju ci pétrole fii ak gaz bi ñuy wax ci réew mi am nay révélation yu mu jox yoo xam ne kenn seen tuukoo ci woon l'observateur mi ngi ñuy xamal it ne Samuel Sarr mandat dépôt nañu ko démb waaye dañ ko yóbbu pavillon spécial l'observateur dikk ak ñun ci président de la république Bassirou Diomaye Faye muy xam ne lettre bu mu jot ci Emmanuel Macron président bu France mu cee nangu ne kon buum amoon na ca Thiaroye 1944 ci tirailleur Sénégal yafa ak yeneen tirailleur yu fekk baax Afrique Amadou Hott l'observateur nee nañu mooy candidat bu Sénégal ci bopp banque africaine de développement luy dooni sansam ngir jiite boobile banque boobu l'observateur xëy na di ko càmbar Vox Populi ñëw ak ñun ci Adama Lam président bu CNES ak kaddu yi mu yëkkati ci waxtaan wi mu jëm rek ci nees di def bu gën a dooleel koom-koomu réew mi jaaree ko ci entreprise yi fare ci secteur privé bi Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne 3e édition journée nationale daara fi ñuy jëm mooy ay toogaani waxtaan jëm ci njàngalem daara mu di enseignement coranique Walf Quotidien li mu bind mooy président Diomaye li mu bëgg moo dikk lépp leer ci li xewoon ca Thiaroye 1944 Le Quotidien xëy ñu xamal yoon ak ay dogal yu mu jël muy décision judiciaire nee na démb bari nay peine yu bari te bari te wuute bokk na ci Moustapha Diakhaté mi ñu tëj ñaari weeri kaso Cheikh Thiam mi ñu tëj weeru kaso Samuel Sarr mi ñu mandat dépôt enquête ñëw ak ñun ci wàllu gouvernement ak assemblée nationale lu aju ci Ousmane Sonko tableau de bord noonu la ko bindee Les Échos xëy na ñu xamal ne Samuel Sarr dem na kaso Tribune ne ñu ay avocat li ñu jàpp mooy commande politique la bu ñu exécuté jëmee ci Samuel Sarr L'As yéene kay xëyee docteur Fatou Diouf mooy jëwriñ ki ñu dénk wàllu napp gi ci réew mi muy indi ay leeral témoigné dikk ak ñun ci géopolitique bi ak ni mu tëddee gis nañu ay parti yu ñu xamoon lool daanaka jamono ji daf mel ne dañoo mel ne ñuy bëgg a fay muy PDS PS AFP réew mi PIT LD ak AJ/PADS Source A ñëw ak ñun ci assise jëmee ci wàllu daara nee na président Diomaye Faye jël na engagement moom Diomaye ci xët mu njëkku l'info Thiaroye 44 ak la mu ca wax soldaar yi France yi ci réew mi li mu ci wax yéenekaay bi xëy na ci dellu si point actu xëy ko feelu xëy ñu xamal ne Diomaye reprend la main loolu la bind Libération dikk ak ñun ci saisie conservatoire de créance nee na CDC mi ngi topp SRT ngir lu toll ci juróomi milliards lii quotidien nee nañu état bu Sénégal tànn na Amadou Hott ngir mu doon candidat ca boppu banque africaine de développement Soleil national ñëw ak ñun ci journée nationale daara ak engagement yi njiitu réew mi Diomaye Faye jël le public xëyee kàddu yu mu jëlee ci Ibrahima Amidou Dème nee na justice di yoon kumba am ndey kumba amul ndey mi ngi wéy ba léegi di am ci réew mi le mandat bind ne Moustapha Diakhaté tëj nañ ko ñaari weeri kaso Dakar Times bind ne Samuel Sarr teg nañu ko loxo ba mandat dépôt ko ay avocat li ñu jàpp mooy commande politique la bu ñu exécuté réew mi quotidien dellu moom it xëy ñu xamal ci xëtam mu njëkk ne Moustapha Diakhaté tëj nañ ko ñaari weeri kaso ndax nee nañu ay kàddu yu mu yëkkati te warul jaarale ko ci système informatique jagleel ko wenn ci xeet record ñëw ak ñun ci Saudi Pro League mu di football ba ñuy def ci Arabie Saoudite nee na tey jii 14h40 naa dañu jitli tisbaat fii rek nekk ci Habib Diallo ak Sadio Mané ñooy football maanaam Al Nassr bi Sadio Mané di football nekk mooy football ak club ba Habib Diallo nekk ci Arabie Saoudite Alaaji Babacar